dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaat ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki bay ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen topp seen bi di VVTV di am mbégte mu rëy ci dikkaat seqaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaay bi di seen naafile weeru koor tey jii nag ñoo ngi ci fukk ak ñeenteel bi fan wara naafile fukk ak juróomeel bi guddi ci weeru koor kon mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di leen masawu ci mbas mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko fi musal ci bépp jullit musal ci képp koo xamante ne ci dégg sunu kàddu di dikkaat ak yéen ci naafile tay gi naka lan kay defee ak boo ko defee ba noppi njariñ yi ci am mbokk yi guddik fukk ak juróomeel bi ci weeru koor mooy 15e nuit du Ramadan képp ku ci jàng ku ci julli juróom benni rakka bu ci nekk fatiha benn yoon isa jaa benn yoon mooy isa jaa nasrullahi wal fath ba saaro jeex benn yoon ak qul huwa allahu ahad fanweeri yoon ak juróom kon juróom benni rakka moom lay doon muy 6 rakka bu ci nekk fatiha benn yoon muy 1 fois qul isa ja benn yoon muy 1 fois moom tamit qul huwa allahu ahad ba sa yoon ak juróom muy 35 fois fanweer ak juróom kon ñu leen fàttali rek comme na leen ko daan fàttalee naafile bokkut ak jullik farata moom ngay julli gépp doog a sëlmal bu dee ñeenti rakka nga julli lépp doog a sëlmal bu dee ñetti rakka nga julli lépp doog a sëlmal bu dee ñaar rakka nga julli lépp doog a sëlmal waaye bu fekkee jullik naafile la moom bu dee ñaari rakka moom lépp ngay julleendoo doog a sëlmal waaye bu ko ëppee rek jëm kaw te jullik rakka jullik naafile du tool bu dut safa ak wiitar bi ngay def nga xam ne safa ñaar rakka la waaye wiitar moom benn rakka la te loolu boo naafile pare nga ko war a tëjee kon jullik naafile tey bu ne laa juróom benni rakka la doo julleendoo lépp da ngay julli par ñaar taaye sëlmal julliwaat ñaar taaye sëlmal julliwaat ñaar taaye sëlmal juróom benn yi daal di mat njariñ nag moo nekk nii ginnaaw bi nga xamante ne ci def nga julli gi ba noppi képp koo xam ne def na naafile gi comme nii ñu ko waxee ci bis bi ñu ko waxee ci guddi gi ñu ko war a defee muy 15 di Ramadan fukk ak juróomeel bi guddi ci weeru koor des na ko nang ak julleem ak wooram ak kooram des na ko nangul te lépp lu mu mas a def ci ay ñaawteef des na ko soppil ay yiw te xaraf wu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu mag ca aljana mel na ni it ku leen mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp kon mbokk yi jàpp nañ ni naafile tey gi lu gàtt la te itam lu am njariñ la di ñaan ñëpp jariñu ci te képp ku ci jot rek nin leen ko daan waxee nga fexe see jariñ say waa kër fexe ba ñëpp àndandoo ko defandoo ko wala sax bu mënul nekk nga jéem kaa def te itam jéem kaa partage képp koo xamante ni ci man nga kaa jot rek te nga yéene ko jàmm nga partage ko incha allah ñëpp man see jariñu kon mbokk yi ñu ngi leen di leen jox dig daje beneen yoon incha allah di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonner après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.